su fekkee li ñuy def neex na la soo seetaanee ba noppi bësal sem te bul fàttee bës s'abonné nga bës tous cloche notification bi lu lay jariñ rek. benn waay mu ngi nettali ni dafa romb ci marché bi gis fa benn tëgg boo xam ni day liggéey ci weñ yi muy jël weñ yi ni mu tàngee noonu ci loxoom di ko liggéeyee noonu te lakku ko benn yoon. ma gis ko mu jël martu bi di ko dóor ci weñ gi te du ko lakk benn yoon loolu daal di may jaaxal ma dem ba ci moom daal di koy nuyu laaj ko xanaa doo yëg tàngaayu sawara si wala dul def ci yow benn lor waa ji ni ma déedéet sawara si duma lakk waaye loolu dafa am benn histoire bu ko waral. ci noonu waa ji di ma nettali ni ma dafa am jamono yu weesu woon ca ginnaaw di jamonoy bekkoor maanaam mbas mu tar kenn amul lu mu dundee nit ñëpp dañoo amoon jafe-jafe ci lu ñu dundee lu ñu lekk lu ñu naan sax amuñu ko woon. ci noonu suñ borom dogaloon na ci man ma am xéewal gu bari fekk na dama dencoon lu baree bari ci dund. benn bis ci la ma benn soxna su rafet taaru lool jekk lool daal di may dikkal soxna si daal di ma yow góor gi man de dama nekk koo xam ni dama ñàkk lool ba awma sax lu ma dundee sama njaboot gaa ngi ne di bëgg a dee ndax xiif lu ñu naan amuñu ko lu ñu lekk amuñu ko te gis nga ni dëkk bi demee metti na torop ci ñëpp rawatina ñun ñi nga xam ni dañoo ñàkk ndax doo ma dimbalee loo xam ne dinaa leen ci mën a dundalee ndax doo ma dimbalee loo xam ne dinañ ci mën a suturloo te sax ñoom ay jirim lañ ndax seen waajur génn na àdduna bu yàgg. waaye ci noonu ma xool soxna si ak rafetaayam ak taaram loolu daal di may tuuse lool ci loolu ma daal di koy xamal ni lii ngay sàkku ci man ci dund lu mën a nekk la mën naa laa jox sax ba jox la lu kawe sa njort lool waaye nag à une condition mooy lii may sàkku ci yow nga defal ma ko te loolu nag moom mooy nga fajal ma sama aajo. ci noonu ku jigéen gi daal di ma waa góor gi lan nga bëgg a wax foofu ma daal ni ko lii ma bëgg a wax daal lu simple la lu yomb la xam nga ko lu ma bëgg daal mooy man ak yow ñu fanaan ba suba bu ko defee ma defal li nga bëgg. ci loolu jigéen gi daal di mer wu tar daal di koy won ginnaaw dem yoonam. ci noonu bi ñu xayaatee suba ku jigéen gi daal di ñëwaat di ànd ak jooy yu méttee métti ci noonu ma ne ko soxna si ndax doo arrêté sa jooy yi lii ma la wax daal lu simple la ndax doo ma ko nangul ma jox la ak dund nga dem. waaye ci noonu ndaw si daan may gën a jege si ànd ak ko jooy yu metti lool di ma xamal yow góor gi lii nga ma bëgg a def loo day dina ma tiis lool bàkkaar bu ni toll day mësuma koo def. waaye dama instant yi sës naa ndax sama njaboot 3 jours a ngi ni yoo xam ni lekkuñu naanuñu taxaw ma naka laay def loolu rek moo fi sës ndax bëgg na maa sauver sama njaboot sinon rek du baax ni ko waaye nag dinaa d'accord ak yow ci lii nga ma wax mais nag ci kaw ñu dem foo xam ni kenn nekku fa man ak yow rek ñoo fa nekk. ci noonu ma daal ni ko loolu amul benn problème dinaa la yóbbu foo xam ni man ak yow dong ñoo fay nekk. ci la ñu demee ba foo xam ni ñun ñaar rek ñoo fa nekkoon waaye nag yow sama waa ji li gën a yéeme ci histoire boobu ma lay nettali mooy di nii soxna si bi ma demee ba yéene yi àgg ci kawam ba nga xam ni def dara desu ci lu dul man ak moom ñu def loolu ñu dige woon ci la ma poussé di ma xamal ni xanaa waxuma woon ni di nga ma yóbbu foo xam ni man ak yow rek ñoo fay ne. ci loolu ma ne ko waaw fii de man dong ak yow ñoo fi nekk ndax danga fay gis keneen. soxna si di ma xamal ni naka la fii di wéetee xanaa xamoon ni juróom a ngi fi duñu gis. ci noonu ma daal di laaj soxna si ni ko ana yan juróom ngay wax fii man rek ñoo fi nekk ak yow soxna si di ma xamal ni xanaa xamoon ni yàlla sunu borom mi nga xam ni moom rek moo xam li nëbb ak li feeñ moo xam lépp moo ngi fi ak ñaari malaayka yi la sunu borom booleel ak ñaari malaayka yi ma booleel man mii ndax gisoo ni juróom yooyu ñoo ngi ñuy gis te jege ñu lool. ni ko yow góor gi. ndax doo ragal yàlla xanaa xamoo ni boo ko defee rek wëlbati sa bànneex ci man jëmale ko feneen suñu borom dana la musal ci sawara. ci noonu ma daal di sokewu ci waxi soxna si ma xalaat ci samam xel ni waaw ku jigéen gi ak ni mu xiifee toog 3 jours ak njabootam lekkuñu loolu lépp mu ànd ak moom jamono jii nga xam ni lii ma ko proposé boo ko nangoo rek dina mën a am dund gu yaatu lool. waaye nag mu ànd kook ragal yàlla gu mat sëkk lii de jaaxal na ma lool. waaw te man maa ngi nii ragaluma yàlla ndax maa ngi ko bëgg a def lool bàkkaar bu bon te xool li ma suñu borom defalee xéwal ñëpp nekk ci ay jafe-jafe dund man ma am xéwal gu yaatu. ci sensé ma daal di tuub dellu ci sunu borom daal di réccu lépp loo xamante ni bii maa ngi ko doon bëgg a def ak soxna si. ci noonu ma daal ni ko yow soxna su baax si muñal sant naa la gërëm naa la ci lii nga ma baaxee
waaye dinaa la jox li nga may laaj ba dolli la lu kawe sa njort lool ndax gindi nga ma ci sama diggante ak sama borom. ma daal di koy jox li mu ma doon laaj ba dollil ko lu bari lool ci laa koy digalee ni ko mën ngaa dem. mu daal di gis réaction boobu ma def mu taxaw di ma ñaanal. soxna si taxaw tàllal ay loxoom di ma ñaanal daan yow suñu borom maa ngi lay ñaan ci dimbali gii ma waaj dimbali ak tourné gii mu tourné bànneex bi mu jëmale woon ci man jëmale ko feneen maa ngi lay ñaan nga tourneel ko noonu ci lakk-lakk sawara àdduna ak alaaxira. ci noonu ma daal ni ko yow góor gi lii de mooy histoire bi depuis ba ma soxna si ñaanalee loolu ba tey ci laa ragal yàlla sunu borom te it ca laa gëj a yéegee lakk-lakk sawara boobu ba léegi. kon nag yéen samay mbokki jullit histoire baa ngi nii liñ ci mën a jàngee bari na lool. kon yow sama mbokkum jullit nit ki ma gën a yéem ci àdduna de mooy ki nga xam ni suñ borom da ko wërsëgalee ba noppi mu lànk ni du jaamu boromam comme ni ko waa ji defee woon. waaye nag loolu bu mu la jaaxal mukk bu la say bàkkaar jaaxal mukk ba nga yaakaar ni boo tuubee suñu borom du la ko jéggal. saa su ne mën ngaa tuub delluwaat ci suñu borom da ngay tuubal te toroxlu sa kanamu borom da nga xam ni moom yàlla day ku bëri yërmande la ku mën a jéggal ab jaamam la ci bépp bàkkaar bu mën a def ak lu mu rëy rëy. wassalaamu aleykum wa rahmatullah.